mu jub nanu xeex ak opposition bi nekk ak ñoom en phase. joxe hélas. jox ko waaw. non du vidéo bi de damay dem mariage samay copain ñag moo tax ma def nii na leer gaa ñi man dama kontaan xam nga tax ma kontaan bu leen seetloo opposition bi fi nekk doo leen dégg mukk ñu ne régime bii fi nekk ay sàcc lan moom kay mën nañ wax gaa yi oto yu ñuy dawal salaire ak yooyu mais jamais nga dégg opposition bi nii nguuru Jomaay ak Sonko ak gouvernement bii fi nekk dañuy randal alalu askan wi loolu doo ko dégg déedéet maanaam ñun ñu votel Sonko ak Jomaay opposition bi ñoo nu gën a xam ni gouvernement bii fi ne régime bii dañoo jub waaye loolu rek sant yàlla loolu mbégte la lii rek jaroon na votel Jomaay Fay yàlla xam na ko xam nga ñun ñëpp dañoo màgg ci ay koñ léeg-léeg saa yi nga gis benn grand bu nekk ci koñ bi ñu naan grand bii ñoom fi ñuy liggéey ñoom dañoo laal seen salaire ñii seen moccaat rek loolu da nga ko daan dégg ndeysaan xam nga situation réew bi fi mu toll nii soo ko bëggee xam dañ koy analyser ak théâtre bu naan un DG prend cachet en autre Cheikh Tidiane Diop yàlla na ko yàlla yërëm il était en avance ak population bi Makhoudia Gaye moo nekkoon système nekkoon DG société bi dem ba daaneel société bi ñu indi Tafa mu nekk DG bu bees ci boîte bi pour redresser société bi mais nga gis ni système bi mu fekk ci boîte bi ñëpp def bloc pour lan xeex ko pour mu bañ a réussir di ko songu ci boor bu ne nga gis syndicat yi jóg nga gis commerçant yi doon defal corruption di génn bon yeeg yooyu ñoom ñëpp bokk ci combat bi ñu dem sax ba boole ak jigéen mooy Tafa bi muy demee ci piscine bi dem ba ci yoon ba yeggul xalaat li ko papam waxoon mu bind lettre Awa Diagne maanaam ñuy def le tout pour yàqal Tafa pour ñoom lañ doon dundee mooy li ma doon expliquer du daanu laal seen salaire ndax li ñu doon am ay muccaat wéy maanaam système boobu Tafa def constant ak rigueur dem ba sax employé yi xam ni mënul nu ko dara ñu rangé wu ci ginnaaw ba société bi jugaat yàlla xam na ko moo tax gis nga coow li mën naa bari nii de ci régime Jomaay bi mais bu pund bi wuree rek nga xam ni jubal jubbante bi gars yi dañuy rangé wu ci ginnaaw Tafa ñu defal ko promotion mu dem nekk ministre après Boubacar ñëw nekk DG te Boubacar ci système bi la bokk moo xam ne kay fekkoon naka fa bi mu ñëwee nga gis système bépp defaat benn bloc wër Boubacar di ko xalamal di ko neexal nga gis commerçant yi Babou Faye ak Baye Pël dem ci yaayam jox ko xaalis nga gis sax Awa Diagne ñëw reproché ko nekk gelam maanaam ñu delluwaat ci rythme ba nekkoon maanaam ci corruption ba société ba dafa mujj daanuwaat ba ñu tëj Boubacar li ma bëgg a wax mooy gars yi ñun patriote yi surtout nanu jugaat takku lever def benn bloc nanu fexe ba réew mi bu mu tegwaat ci loxo système bi maanaam régime bii fi nekk di Sonko ak Jomaay nanu fexe ñu yàgg fi ba au delà de 20 ans 25 ans parce que réew mi dafa déraillé damu bëgg ñu teg ko ci raay yi ma yëgal leen lenn nag waa APR xamuñu rupture de xamuñu état de droit jubal jubbanti bi sax dafay tax ñu yépp régime bii fi nekk maanaam ñoom xamuñu teraanga xamuñu lu jub parce que ay nit ñu bon lañu moo tax damay ñaan régime bii fi nekk nanu xawam tuuti saay def dictature tuuti sax parce que ñii ay africain lan gis nga sax ñuy commencé naan waaw cour des comptes yi waaw dara du ci dëgg ay falsification la ak yooyu ñi ñoo leen ko may ñii bu fekkoon tey ñu nekk ci kaso bi tey duñu wax lii te lii ñu def pression bi xam na ni 2 ans yi bu jàllee ba régime bi commencé def ay résultats dañuy xam ni dootuñ ci man dara parce que dañuy xam ni nit ñi dinañ xam ni jubal jubbante bi mooy dëgg moo tax ñuy def nii moo tax patriote yi je vous répète liggéeyal sa réew ak sa réew développé c'est toute une vie c'est éternel nanu fexe ba suñuy doom yi fekk fi réew mu jaar yoon réew mu normal réew mu jub nanu xeex ak opposition bi nekk ak ñoom en phase. joxe hélas. jox ko waaw.